ay ca murit walan góor jàmbaar jëf jël ñàq tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi. asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di am mbégte dellu si ci jataay bi nga xam ni baaxoon nañ ci di ci ànd ak yéen muy jataayu xam-xam jataay boo xam ne dañ ci ànd ak ay woroomi xam-xam ay gëstukat ngir ñu gën ñoo mën a jariñ ci seen xam-xam tey nag ñu war cee ànd ak koo xam ne xam ngeen ko bu baax muy docteur Khadim Bamba Diagne di boroom xam-xam boo xam ni ku ngeen miin la ci activité am surtout ci wàllu économie mu ciy faral di wax lu bare bari rawat na ci économie mouridisme bi nga xam ne bind na ci benn téere bu yàggul ñuy am mbégte dalal la fii ci jotaayu xam-xam ci Touba USA TV ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi seetaan. Maam Thierno maa ngi leen di nuyu waa mbokki Touba USA TV yëpp di am mbégte ñëw ci émission bi waxtaanee ci xam-xam. li ñuy waxtaanee tey nag mooy économie mouridisme xëy na bu ñu waxee économie am na ñoo xam ne duñ ko xam. moo tax ñu bëggoon ci njëlbeen gi nga indil ñu ak leeral tuuti ci bu ñu waxee économie ci gàttal mooy lan. waaw économie nag moom wolof yi dafa am baat bu ñu koy firee muy tudd koom. koom waaye dafa am ñaar yoo xamante ni dafa am ci àdduna muy li ñu wooye boo bëggee xam koom lan moo ko tënk dafa war a nekk loo xamante ni dafa amal soxal nit ñi. dañ koy soxla waaye boo nee li nañ ci soxla rek nit mën na la ne ngelaw li ñuy nooy kat dañ ko soxla ndax buñ ko nooywul dañ faatu. waaye ngelaw li kenn du ko considérer comme économie ndaxte raarul ndax économie foofu mu nekk lu ñuy soxla ba pare mu nekk loo xamante ni amaana foofu nga am noo def pour mën cee jot donc dafa war a raar ba pare nekk lu utile ñaar yooyu daal lépp loo xamante ni soxla nañ ko ba pare muy loo xamante ni lu ñu war a téye la dañ koy dugal ci koom léegi nag day tax nit ñi di ci xeex pour am ko ndaxte loo xamante ni bariwul mooy raar na te soxla nañ ko nit ñëpp bëgg ko am ñu ko am nag dañ koy am nuñ koy téye am nuñ koy doxalee pour mu gën a yokk pour mu gën a yaatu mooy d'une manière générale économie mooy daal mooy lu amal soxal nit ñi ba pare di lu xaw a jafe du loo xamante ni daal béggandi na ba ku ne mën cee jot waaw. jërëjëf sëñ Khadim ci leeral gi ni mu ko leerale mooy économie mooy loo xam ni lu yitteel nit ñi la te du loo xam ni ku ko soxla man cee jot muy lu am solo waaye kon bu ñu ñëwee ci yoonu murit ak économie maanaam économie mouridisme bu ñu koy wax maanaam mooy lan tey. waaw xam nga ku tedd ki Serigne Touba ba mu ñëwee dafay fekkoon tubaab bi am nu mu def ba téye dëkk yi. tubaab bi ba muy ñëw Afrique di ñu coloniser sax du woon wàllu bëgg a ñëw Afrique rek waaye ku wuti koom moo ko fi indi woon moo tax ñi mu tudde leen ay Côte d'Ivoire ay Côte Gold Coast dëkk yoo xamante ni ku ci nekk richesse ba nga am noonu lañ lay tuddee waaye ba ñu ñëwee nag sëriñ bi fekk fii tubaab yi nootoon suñu réew yi moo xam ne nit moom boo ko nootee rek boo ko nootee ci am-am day mel ni yaa ko moom boo xoolee jamono ji rek nit am na nu muy amee xaalis am na nu muy amee doole day am ay suq day am ñi nga xamante ni daal dañu wàcce seen bopp tuutal seen bopp ba jàpp ni alal gii mu am rek moo tax mu am doole ji mu am seen kaw sëriñ bi nag ba mu ñëwee comme moom bañkat la woon xam na ni tubaab bi li mu am téye pouvoir yi te pouvoir moom bu ci ëpp doole koom la xëy na moo tax mu wutoon nag bëggoon wut yoon boo xamante ni yoon la boo xamante ni bu ci ay ñi mu àndal buñ ci fàggoo dinañ am loo xamante ni tubaab bële doot leen mën la mu mënoon ci moom doot ko mën ci ñoom donc comme xam na ni nag économie moom koom dafa war a nekk lu yitteel nit ñi ba pare nekk lu jafee am lu yitteel nit ñi te jafee am nag ku liggéey am ko waaw loolu day mbir moo xamante ni donc liggéey rek moo koy maye. caaxaan taxu ko am daal. caaxaan taxu ko am ndax lu jafe la. te li tax nga koy am mooy liggéey. sëriñ bi jëloon nag liggéey teg ko foo xamante ni dafa kawe woon. ndax sëriñ bi li mu njëkk a wane mooy
liggéey dafa ëpp doole tekki. xam nga ñun dañu wut alal da ngay gis koo xamante ni mën na liggéey ba am alal toog boo demee tey gis Bill Gates am na alal ba am alal goo xamante ni léegi bàyyi naa liggéey léegi dafa am ñeneen ñu koy loolu waaye mu fexe ba dugal ci bopp murid bi ne ko liggéey bi jaamu yàlla la. li ci ëpp soxla mooy boo demee ba am li nga am lépp sax continuer di liggéey ndax jaamu yàlla nga ci. mooy di ko tuddee fàggulu lew. voilà fàggulu lew boobu nga xool nag ni mu ko tabaxee. pour koom gi mën a am nga xool fi mu njëkkee. ndax ku tedd ki dañu fàtte souvent ni ba muy ñëw dafa fekkoon ni nit ñi yamuñu woon. dañ daan maam Thierno mi kay doomi soxna la. ndax doomi soxna fu mu am rek doomi mbaar dafa nekk ci wet gi. mooy koo xamante ni kat papaam uude la wala papaam tëgg la wala papaam day am na beneen liggéey boo xamante ni ca mbaar lañ koy defee kooku sëriñ yu bari sax dañ daan ñëw. jël doomi mbaar jàngal ko ba mu mën a julli. mën a Faatiha Falax ak Naas yi moom am na kër yu bëri yoo xam ne yooyu fa am nit ñi dañ leen jàngal daal alxuraan Faatiha Falax ak Naas yi xaaju suuf bi rek après ñu dellu seen mbaaru baay doomi soxna yi nag ñoo daan jàng ba nekk ay kanfoori loolu da daan tax société bi mu am gënalante inégalité. Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee nag ci gis-gisam loolu la njëkk a dindi muy fexe ba doomi mbaar yi commencé jàng alxuraan ba nekk ci kanfoori ba koy jàngale doomi soxna yi sax mu leen di liggéeyloo. moom créer benn société égalitaire ndax réew boo leen bëggee defar fexeel ba ñu tolloo ndax tubaab bi ba mu ñëwee loolu la njëkk a dindi dafa leen teg ay aristocrate wala leen ku ko gën a jege gën a am dayoo nit ñi di daw di ko jege pour am dayoo boo bëggee xeex nag système boobu tubaab bi tegoon fii da ngay indi système boo xamante ni doo gën la nit ñi da ngay def ñëpp ay taalibe sëriñ bi fexe ba dindi loolu ba mu ko dindee nag xam ni fi mu jëm liggéey bu am solo la laaj sëriñ bi commencé ci daara. ci daara ndaxte daara dañ fay defar nit waaye daara dañ fay jàngale muñ daara dañ fay jàngale liggéey daara dañ fay tàggat seen xel da ngay tàggat sa xel ndaxte nit boo bëggee def ci moom ëllëg mu am gis-gis bu am solo ci wàllu koom da nga koy jàngal dund ci jafe-jafe. ngay jàng dund ci jafe-jafe yooyu nag muy tàmm di ko dund ca ba mu nekkee daara loolu mooy tax bu bëggee wut suba koom amul mettit bu koy teree am. ndaxte mettit ba mu mën a gis bu nit di wut koom pour am ko mettit boo mën a daj moom daj na ko ci daara ji dafa mel ni daal moom waajal nañ ko ba buy ñëw di ko wut si li gën a sonal nit ñi nga xamante ni tayal googu tax duñ ko mën a am moom loolu du ko sonal ndax loolu tàggat nañ ko ci daara ji ba pare. moo tax damay naan boo xoolee organisation murit yi même bu ñu jógee ci daara ji ñëw tas dinañ fexe ba organiser leen waat te ñu ñëw ci daayira comme si di leen bàyyiwaat xel ndax fañ nekkoon ña nga fa ba léegi. kooku nag buñ ko waajalee ba pare day mën a ñëw liggéey boo xamante ni lu mu metti day yomb ci moom ndax fa mu jaar a gën a metti. du dab coono bi mu dajoon ci daara ji. léegi nag loolu day tax. dañ naan ñoom dañoo mën a liggéey. murit ay liggéeykat lañu. ndaxte loolu dañ leen cee moolaale ndax sëriñ bi xam na ni kat tubaab bi nañ ñu rayoo woon boo leen bëggee jàpp mënoo liggéey comme ñoom nañu liggéey. foo nga liggéey bu gën a kawe bu ëpp ñoom la ñu daj boo bëggee tolloog ñoom. loolu nag sëriñ bi nekk ci donc kasbul xalal wala talabul xalal wu sàkk lu lew. boo ko bëggee nag dafa am métier yoo xamante ni ci ngay daanee sa doole. métier yooyu yu ci bari nag dafa laajoon liggéey yu xaw a metti liggéey bi xaw a yàgg mooy murit la ñu tàmmoon rek li may wax la ñu tàmmoon ca daara ja rek la ñu tàmmoon ca tarbiya ba def na leen loo xamante ni lu liggéey rëy day tuuti ci moom. maanaam mbër moo xamante ni day entraîner bëre 1 heure de temps. boo ko joxee combat 10 minutes doo ko sonal day naan sax damay pare combat bi jëlaat beneen combat. loolu day tax nag bu yàggee koom gi ñu doon wuti day commencé sakkan ci wàllu mbay ci wàllu commerce ci wàllu liggéey ndax murit yi boo ñëwee tey lu mel ni Dakar ba sëriñ bi entamé tabax jumaa yu Jurbel boo xoolee murit yi dañoo commencé woon ñaan sëriñ Touba ne ko comme ñetti weer lañ daan bay te léegi dañoo am chantier boo xamante ni mat na toll na noo xamante ni
mënatuñoo yem rek ci mbay mi. foo ñu dem Ndakaaru di fortaatu di wut yeneen liggéey yoo xamante ni liggéey bi du taxaw. taxaw na ñu ci bëri ñëw Dakar. boo xoolee parc Lambaye bi tey nee naa leen c'est un marché secondaire boo xam murit cee ko créé. ñi dañ daan ñëw di nekk ay cuisinier ci tubaab yi ñi nekk ay chauffeur ñi nekk ay façon liggéey bu ci nekk mais bañ a toog. loolu nag day tax ñu commencé di am koom te nag koom dafa jafee am. boo koy am te doo ko yàq moom da ngay am sa koom-koom day gën a sakkan. ndax koom ñaara ci am. ooy laa ngay liggéey lu bari am lu bari. waaye di yàq am na ñoo xam ne lu ñu am dañ koy yàq ba bu ñuy noppee liggéey rek jeexal. am na ñoo xamante li ñu am sax bariwul waaye du ñu yàq ñu ngi yàqanaan murit nag dañ ko formé ba muy liggéey boo xamante ni moom amam mën na yokk waaye xamul yàq. ndaxte bu jógee ci talabul xalal googu rek day dal ci xitma nag mel na moom dafa mel ni dañ koy naan faw nga jaamu yàlla ci jaamam yi. te boo bëggee jaamu yàlla ci jaamam yi mooy liggéey lu ëpp sa soxla li ëpp sa soxla nag loolu noonu moom ngay xitmaal. loolu nag la ñu wooyee tey jii moom la ñu wooyee économie sociale et solidaire. mooy yow. économie ak autonomie xanaa ñoom ñaar. xaw nañu loolu xam nga autonomie moom mooy. sax da ngay mënal sa bopp. indépendance financière mooy nga moom sa bopp nag. mais bu ñu ñëwee tey bay wax économie solidaire. mooy na nit ñi jàppalante. loolu dañ koo fekk ci sëriñ bi ñu ngi koy commencé wax léegi baatal yu joxe waaye dañ ko fekk ci sëriñ bi ci foofu ci xitma nga koy dugal ndax xitma mooy xaadim man xaadim su may liggéey du ma liggéey rek pour sama soxla. damay liggéey lu ëpp sama soxla. pour li ci des ma mën cee xitmaal jàppale ci yoon wi. jàppale ci jullit ñi jàppale ci mbokku taalibe yi. jàppale ci chaque fois bu amee ci yoon wi infrastructure boo xamante ni du pour kenn mais pour ñëpp la. nga mën a génn yow comme université bi comme jumaa yëpp. ndax boo xoolee ni ñu tabaxee jumaa yi njaareem bañ koy tabax ba Sëriñ Tuubaa wooyee mag ñi ñu indil ko ñaar fukki ngurd ak juróom-ñett. ñaar fukki ngurd ak juróom-ñett mu ngi toll ci 150 000 tey. mag ñi sëriñ bi mënoon na ko defal boppam. waaye da leen bëggoon jàngal rek lu ngeen bëgg a defati ci àdduna. bu leen ko yaakaar ci kenn pour moom seen ngor gi moom seen bopp gi moom seen loolu nag mooy économie sociale et solidaire. te loolu sëriñ bi ba mu ci nekkee dafa yàgg lool. tubaab yi am na li ñu wooyee crowdfunding mooy dajale boobu sëriñ bi laajoon mag ñi nee nañu sax canadiens yi ñoo ko créé en 1992 muy bu ñu bëggee def dara rek maam Thierno bëgg a def dara comme gi matalewu ko ñun ñëpp ñu dajale cotiser jox la. loolu ba ko sëriñ bi def c'était en 1917 ci noonu lañ tabaxee jumaayu Njaareem. ci noonu lañ tabaxee raay bi. noonu lañ tabaxee jumaay Touba noonu lañ tabaxee Masalikul Jinaan bi moom lañ tabaxee université bi nii. mooy murit yi ñooy dajale mu tuut mu bari. ku ci nekk la nga am def ko ci. donc organisation boobu muy fexe ba nit ñi nangoo liggéey bañ a yàq ba pare nangu ci seen ñaq ñu mën cee jàppale ñi nga xamante ni lépp lu nga xamante ni société bépp ko moom mooy ku ci nekk sa liggéey ëpp na sa soxla. yàqoo donc da ngay mën a defal société bi li nga xamante ni ñëpp la war nga xamante ni dootu ñu bàyyi rek kenn di ko def ndax lu war ñëpp dañ ci war dugal seen loxo. loolu tax na nag ñoom benn économie boo xamante ni c'est une économie sociale et solidaire murit yëpp muy et puis day infrastructure yoo xamante ni comme hôpital Matlaboul Fawzeyni du murit yi kese ñoo ci fajo waaye ñëpp a ko moom day mel ni xitma la goo xamante ni dañ koy xitmaal ñëpp rek ñu mën cee dugg. jërëjëf Serigne Khadim ci leeral yi ñu ànd ak sëñ docteur Khadim Bamba Diagne ñuy waxtaanee économie mouridisme fi ñuy jeexale rek waxtu wi léegi mu jeex mooy ëllëgu yoon wi ci xëy na ci wàllu gi ci wàllu économie waaye itam yan xalaat maanaam loo xam ni jàpp nga ni tey ji murid yi bu ñu bëggee gën a jëm kanam bu ñu ko defee mën naa gën a yokk koom-koom bi ak jàppalante gi. waaw xam nga léegi nag àdduna de dem na ba foo xamante ni murid bi ci àll bi lañ nekkoon léegi nag ñu ngi ci taax yi. ndax modèle Touba ca kanam. modèle Touba ca kanam li ci ëpp solo sax mooy boo nekkaan ca taax ba daan xeex pour am dara. léegi nag yoon wi dem na tas na ba dugg na fépp
léegi nag dafa am ay défi yi mooy mag ñi nañu taxawee woon war nañ koo taxawee ci neneen. ndaxte àdduna moom mag ñi dañ daan bindi lettre léegi dañuy envoyé message. donc soppeeku dina am waaye jëmmi taxaw bi moom mënul ñàkk. boo xoolee tey dem nañu ba am lu toll ni université bu ñu tabax li ci des nag mooy université boo ko tabaxee ba pare day defar ay nit ñamuy defar nag faw ñu moolaale ci ñoom li nga xamante ni mooy gis-gis diine li Sëriñ Touba amoon ci ko bëgg a moom boppam. li ci njëkk mooy jàpp naa ni Touba tey chaque ñaari weer ñu ne la marché Ocass lakk na. jàpp naa ni Touba war na mu am centre commercial bi gën a ngand ci Afrique. ndax dëkk la boo xamante ni mennum dëkk la ci Afrique bu tubaab bi tegul brique. mennum dëkk la boo xamante ni doo fa gis administration. commerce moo ko doxal. dëkk bu mel noonu nag bu ko commerce di doxal war naa mën a am centre commercial bi gën a ngand ci Afrique de l'Ouest. université boobu xale ya fay génne jaruñu ñëw Dakar di wuti liggéey war nañ leen waajal. ndax balaa espace bi Touba di jeex ñu defal leen loolu. Touba war naa am foire bu gën a ngand ci Afrique de l'Ouest. parce que dëkk la boo xamante ni. foire màggal sax occasion la ci foire yi. te li ci am solo ci màggal mooy. murit bu jógee Argentine. dafa gis gerte ga nañ koy def. wala bu jógee Turquie ñu gis mboq ma nañ koy def war naa mën na ñëw 2 semaines avant màggal gi ci benn foire mu ne yéen kat mboq mii ngeen di yor wala gerte gi ñun fee nii lañ koy defee. nga xamante ni dina tax ñu moom échange de connaissance ci laayante biir ay mbokkum taalibe. fexe ba dëkk bi nga xamante ni xëy na amul administration nit ñi juguñu di liggéey ci ay administration. ñu mën a fexe ba mu am activité économique boo xamante ni day nekk ci lu lew da ciy sax. muy ci mbay mi muy ci commerce bi muy ci nouvelle technologie bi ndax nee naa bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon du yem ci mbay ak sàmm ak loolu commerce. waaye ci technologie yi bees numérique bi ci lay nekk. donc ñu jéem a xool lépp loo xamante ni xam nañ ni yoon bi mënatu koo ñàkk. muy boo amee université rek pour man ca njàngale ma ngay defar loo xamante ni lii Touba ci kanam di def dafa day lu am solo sur l'économie sociale et solidaire day lu am solo sur ci infrastructure yi nga xamante ni moom la Touba mooy xitma dëgg mooy li nga xamante ni ñun ñëpp la waroon te kenn rek mënu koo def ñu am nu ñu boole suñu xaalis defandoo ko ñun ñëpp. loolu dafa am solo lool ci biir ci mbir yi buñ ci boolee nag. fexe ba université bi ñu accompagner ko parce que université li koy dëkk yëpp li koy accompagner loolu mooy bu xale yi duggee rek nga leen di xalaatal bu ñu génnee fan lañ jëm. waaye xam nga ni Touba dépassé na marché Ocass. mënoo nekk 2e ville économique bëgg a sukkandiku ci marché Ocass. Touba centre commercial yi ma gis fii yëpp dama naan war nañu defar centre commercial boo xamante day nekk ci biti dëkk bi. ndax ñu ormal rek dëkk bi. ormal jumaa ji fa mu nekk ak loolu. fexe ba ñu mu nekk ca buntu dëkk ba nga dundal foofu nit ñi bu ñu xëyee di am fu ñu dem di fàggu dara. muy foire dafa am yu bëri yoo xamante ni jàpp naa ni université bi xëy na tàmbali la waaye war nañoo commencé di xalaat ni Touba daal soxlawuñu beneen modèle. ndax li ko sëriñ bi li ci sëriñ bi tënk. ci yar gi. ci njàngale bi ci ponk yu mu ko tënk bis buñ ci gëstoo rek dinañ gis ni lépp Touba mën na ko amal boppam. te du tax mu du génn diine du génn charia. dina tax nit ñi lekk lu lew am fu ñuy yëngoo parce que yenn saa demee naan ku ñëw Touba ndax dëkku yaakaar la. dëkk la boo xamante ni ku nekk sa village ba amatoo loo fay dund nga dàq sa fas ñëw Touba. dëkk boobu nag dëkku leer la. war nañoo fexe ba ñun ñëpp ñu ngi fexe ba yaatal dëkk bi. nit ñi mën a ñëw góor fa dara. ndax góor dara nag. pour mu am du ñu yemati rek ci ñu bàyyi commerce yi nii. mais université bu amee rek nañu commencé xalaat ni ñuy def ba ubbi foire bu mag. ni ñuy def ba ubbi ay centre commercial yu mag nan la ñuy def ba xalaat ndaw ñi ni ñu toll. fan la ñu liggéey ndax ndaw ñi doo leen seetaan nii rek amuñu fu ñu liggéey. bombe sociale la. bombe nag bu ñu ko bëggee dindi nag mooy xalaat investissement yu mag yoo xamante ni Touba ci kanam war na koo mën a def. ànd ceeg murit yi. pour université bi tamit war naa mën a am revenu bu mel noonu. waaw xam nga université li ci am solo ci université mooy université Touba warul ndoog suñu université yi. université Touba nit war na faa jàng defar dàll ba nekk ci docteur. c'est-à-dire que waratuñoo yem rek ci
comme modèle allemand yi dañ naan lépp lu ñu di defar rek bu dee day defar sax bale nañ ko ci di ko jàngal ba mu nekk ci docteur nga xam ne buy defar bale doo ci gis sikk ndax ñun ñëpp boo xoolee suñu daal yi ñu def day am problème finition waaye bis bu ñu commencé di ko jàngale nag nga am der yi ngay am ci Touba der yooyu nga koy jaay di jënaat yi daal loolu lu war a jeex la loolu yëpp nag mooy looloo tax université am solo nga xamante ne lépp dañ ko fa jàngale duñ ci ñàkkal fayda dara waaye buñ ko jàngale nag dañ koy ubbil zone économique spéciale foo xamante ni la fa am dañ koy mën a transformer boo ko transformer nag ubbil ko benn centre commercial bu mag nga xamante ni foofu lañ koy mën a jaayee centre commercial bi nga mën ubbi foire bi nga xamante ni mooy tax ngay échanger ak le monde extérieur di gën a boo indee tey waa Turquie wala waa Éthiopie ni ñuy defaree der nga ñëw foofu ñu ngeen waxtaane ko dina tax ñooñu bu ñu demee nga xam yow nan ngay defaree der ndax marché bi mi ngi fi nit ñi xam nga dëkk la boo xamante ni Sénégal mooy nit ñi lépp lañ soxla waaye lépp lañ jëndee bitim réew te nag man damay naan Touba comme administration nekk fa nit ñi dañu xëy di góor yi dara nañu fexe ba ubbil leen xale yi parce que ku jàpp ni xale yi Touba yi waruñu leen xalaat pour ñu am ci lu ñu jàpp lu ñu liggéey bu ñu ko deful at yi ñoom mën naa metti loolu ci ñun. jërëjëf Serigne Khadim Bamba Diagne yaakaar naa ni waxtaan wi jariñu nañ ci ndax itam leeral yi nga xam ne indi na ko am na solo lool ak xalaat yi nga xam ne itam boole na ko ci mujjantalu ay kàddoom muy xalaat yu am solo yoo xam ni buñ ci taxawee yaakaar naa ni dina am solo lool sëñ Khadim ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xanaa ñu jox la wax kàddu yi ngay tàggatoo. Maam Thierno maa ngi leen di sant di leen gërëm di ndaxte xam nga Touba moom damay naan dañu fàtte ni souvent dafa am ñaar ñu fa dëkk ñi fa dëkk ci jëmm ak ñi fa dëkk ci xol te ñi fa dëkk ci xol nag ñoo ëpp fuuf ñi fa dëkk ci jëmm ñi fa dëkk ci xol nag gis-gis bi ñuy am ci Touba bokkul ak ñi fa dëkk ci jëmm waaw dama am naa ay xarit yoo xamante ne bu ñu ñëwee Touba ba keroog ñu ñibbi duñ sol daal xam nga ndax fiñ koy teg moo tax ñi fi dëkk ci xol nag ñoom lépp lu ñu sañoon rek mooy lu baax li gën lépp lu rafet Touba lay am moo tax nag il faut que ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ni ci xol lañ fa dëkkee Touba moo leen gënal seen lépp ñu ubbil leen bàyyi leen xel ndax xam naa ni Touba fa mu jëm ëllëg li ci sëriñ bi wax ci Matlabul Fawzayni dina fa am loolu nag kenn ku ci nekk ci ñun pour man am nga ci ay responsabilité di leen sant di leen gërëm di am mbégte lool ci waxtaan ci Serigne Touba. jërëjëf Serigne Khadim ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax itam jot yombut te itam xam nañ ni xat na lool sa yitte bari na waaye xam nañ yitteel gu la yoonu murit yitteel gu la mbirum Serigne Touba yitteel ak taxawaay bi nga ci am saa su nekk rawat na ci wàll gi ñu ngi ñaan suñ borom mu defal la sa lu kawe sa njort ci li nga xam ne yaa ngi koy bëgg ba nga mottali lépp darajee Sëñ Tuubaa di gërëm ñi ñu doon seetaan ñëpp nag ak foo leen mën di nekk ñu ngi leen di sant di leen gërëm di gërëm Serigne Habibou Diop Serigne Moustapha Guèye gërëm mbokk taalibe yi nga xam ni ñu nga ca ba États-Unis di gërëm mboolem ñi nga xam ni itam ñoo nekk bitim réew waaye ñi nekk fii itam ci réew mi di gërëm sëñ Moussa Gueye ci caméra bi xanaa di leen jox dig daje ci beneen jotaayu xam-xam ak kaneen ci waroom xam-xam yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay ca murit wala góor jàmbaar jëf jël ñàq tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi